waaye Moussa nee na su ma fóotal barke Baye Niass ñun duñu añ. papaam gor la jàmbaar la liggéeykat la waaye chauffeur la amul oto bu moomal boppam day ndawalaan léegoo léeg borom oto yi jaxasoo ak seeni chauffeur nangu seeni oto moom papaam mu des nekk chômeur. tey seen yaay ji mooy takk ndiggam di dem di fóotal ay moromam bu ngeen déggee ay kàddoom mu ne tey laa sol yére ngir li ma doon ñëw Dakar waaye taluma ko sax. mu mel ne daal coono bu yaayu Moussa dund du jóge woon Fuuta yaayu Moussa du jóge kaw dund na coono bu ko raw. ndax feebar bi metti na ndax Moussa mi lim daj xam naa ne kee dañ na ko ni ma sonne yaa am sonne ko maa ngi lay seereel si yàlla billaay wallaay taala barke Baye Niass suma fóotul ñun duñu añ. allahu akbar ni maa ngi lay seereel ci yàlla. bu dee waxuma si benn dëgg yàlla bu mu ñibbiwaat kaw la papaam safoor la bañut de daa amul oto safoor bu mag la man damay fóot sama morom yi man maa leen di fóotal ñu fay ma sama njàng doom maa ko yore Moussa mi lu ne maa ngi koy daj barke Baye Niass tey laa sol loo ànd taluma ko sax su ma nekkee sama kër. allahu akbar maa ngi ñaan yàlla suñu borom jóge bii nga jóge Kaolack ñëw ko ba Dakar am yaakaar ci yàlla am yaakaar ci ami internet yi yaay bu ñuy wonewaat sa doom ji yal na nekk mbégte sa ronkoñ yi yal na nekk bànneex. Moussa la moo lay metti sama biir bi sama biir bi. sa biir bi day metti bu baax daf lay sonal. waaw. lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci da ngaa bëgg a wér. Massa dégg nga. noppal. dañuy tàllal loxo rek ngir jëm yàlla ngir mën a sauver suñu doom ndaxte ku nekk xam na nu yëg te yaayam nu mu ko waxee soo amee junni bëgg def añ bëgg def reer amaana ka du des dara ba ngay xalaat pour faju sa doom. képp koo xamante ni jaboot nga rek mbaa nga mës a am doom di nga yëg lii Moussa wax di nga xam ne li Moussa wax dëgg la Moussa mii boo ko xoolee dafa xam ne dafa sonn waaye Moussa moo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande Moussa moo ngi leen di woo ci ngeen jàppale ko te yàlla rek tax ay kàddu yi boppam la dégg ngeen ko Moussa loo bëgg lan moo lay metti mu ni sama biir bi da koy wax rek ay ronko ñoom génn mu boole ci jooy. lan nga bëgg mu ne dama bëgg a wér dangaa sonn mu ne waaw ci nii mu tëddee sama kaw Moussa mi ngi appaat xaw ma lan lay yëg sax ba tax muy appaat nii wallaay xaw ma ko moo tax maa ngi sàkku ci ami internet yi képp ku seetaan vidéo bi xamal ne yow la Moussa di tàllal loxo xamal ne yéen la Moussa yaakaar xam leen ni Moussa yéen la yaakaar yéen a tax Moussa jóge ko Kaolack ñëw Dakar ngir tàllal leen loxo te jëm yàlla rek tax moomin yàlla bu am ñeenti at mën a wax li koy metti ba pare jooy xam ngeen ni yéen lay tàllal loxo Moussa noppil di nga wér dégg nga. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk taalibe yi rawatina képp kuy jàmm yàlla suñu borom Baye Sowro di amaan mbégte jàkkaarloog écran bi di leen nuyu di nuyu mboolem ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV te jëm yàlla rek tax ak képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel liggéeyu yàlla bi di sàkku ngërmande yàlla di ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu yàlla bu ko soxla te jëm yàlla rek tax
ñuy rafetlu ak di sant képp koo xamante ni saa suñu dugalee cas boo xamante ni demande aide sociale la sénégalais yi jaamu yàlla yi moo xam ñu ne ci biir réew mi moo xam ñu nekk ci bitim réew ku ci nekk daal bu gisee vidéo bi dina jël mbir mi def ko mbiram pas-pasam ak yéene mooy donte ni sama ñaar fukk la naa ko tàbbal ci liggéey bi dimbalee ko sama morom doomu aadama bi ngir yàlla gaaw koo tàggale ak tawat bi mu mel ni yërmande ji daal sénégalais yi amee nañ ko yéene ji daal sénégalais yi amee nañ ko seen pas-pas ak seen yéene yàlla gis na ko yàlla na yàlla sunu borom fay leen. tey ñu leen di nuyuwaat wax dëgg yàlla ci beneen cas boo xamante ni daanaka bërki démb gis ngeen ni tourné nañ fi cas xale bu jóge woon Fuuta muy Moussa. feebar boobu dal Moussa dafa mel ni tey am na beneen Moussa bu mu dal li ci yéeme rek mooy ñoom ñaar ñëpp Moussa la ñu tudd waaye ñoom ñaar ñoo bokk benn feebar. soo xoolee seen jëmm yi sax da ngay xam ne benn tawat bi dal Moussa bee daal moo dal Moussa bii te li dal kee ba tax mu jóge Fuuta mooy néew doole yaayam am yaakaar ci ami internet yi tax koo bàyyeekoo Fuuta fii Moussa mii toog fii la beneen Moussa bi toogoon yaakaar ji mu amoon ci ami internet yi ba tax koo jóge Fuuta ñëw fii Dakar sant nañ bu baax a baax di leen wax ni Moussa daal depuis keroog bi ngeen gisee ñu defal ko fii vidéo bi ne ko nañu xaar yàlla fii ak ñaari fan booba ba léegi Moussa mi ngi Dakar nan lañ mujjee def jël Moussa sax am ñeewantal ci bàyyi ko mu delluwaat Fuuta tey ñu ngi ko hospitalisé ci hôpital bu Géejawaay bii mu nekk fa moom ak yaayam ñu fas yéene ànd ci ak bonne volonté yi taxawu Moussa ba buy dellu Fuuta yàlla bu ko benn feebar topp. ñu ñëwaat tey ci beneen Moussa bii nga xamante ni ay atam daal taxu ko bari mu mel ni yaayam ji nekk jigéen waaye dund la yaayi Moussa bee dundoon. moom it mu bàyyeekoo Kaolack ñëw ba Dakar fii daj li yaayi Moussa dajoon dugg ci oto yi yéeg wàcc ñu di ko masawu coono bu baax a baax may waxaat li ma waxoon keroog yaay daal xàmmeewul naaj bu tàng xàmmeewul guddi xàmmeewul bëccëg bu doomam nekkee ci fitna rek moom yaay day nekk ci fitna mu mel ni tey moo tax yaay ji jógee ko ba Kaolack jaayante ak yàlla gàddu doomam ji andi ko Dakar fii ngir ñu wanale ko ak ami internet yi ngir daal moom sonn na lu mu xam def na ànd na ak papaam def nañ ci lu ñu mën waaye nag ba seen doole jeex ñu amati yaakaar ci yàlla amati yaakaar ci yéen ami internet yi ñu di ko ñaanal ni ñu ko ñaanee woon ci Moussa yaakaar gi tax mu jógee koo Kaolack romb dëkk yëpp ñëw ba Dakar fii ngir tàllal jaamu yàlla yi loxo ngir ñu taxawul ko doomam ji te jëm yàlla rek tax yàlla bu yaakaaram tas ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande jëmati ci muuminu yàlla bii di ko masawu moom sunu yaay ji di wax ne jigéen ñi daal foo leen fekk ñu ngi souffrir ndax seen njaboot di feebar duñu am lu ñu ko fajeel bu ñu gënee xuus ci waxtaan bi séq ak yaayam kàddu laaj ko mu tontu amaana mu wax leen li ko tax a jóge Kaolack ñëw fekk suñu fii ci Dakar ngir tàllal leen yéen jaamu yàlla loxo ngir ngeen jàppale ko ci doomam ji te jëm yàlla rek tax yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaay booy noo tudd. Njóoba Saaxo. yaa Njóoba fan nga dëkk. maa ngi dëkk Kaolack Medina Baye Sam. tey mu mel ni dañuy door a tàmbali rek vidéo bi waaye gis nañ ni daal yaa Njóoba mi ronko ñi tàmbali naa dal ci dënn bi ndax mën nga ñoo wax sa doom ji nu mu tudd. Moussa Ndiaye lañ ko waaye Sow la sant. maanaam Moussa Sow. Moussa Sow ñaata at la am. Moussa mi ngi si 4 at. tey lan nga ñu mën a wax ci tawat bi nga xamante ni moo dal sa doom ji di Moussa. Moussa de damaa jékki rek gis bët yi di néewi kanam gi tamit di néewi après biir bi tamit néewi trop su moroom yi jàngi xale yi ma dëkk ak day jooy rek ne moom it day dem école léegi Moussa mu nga wax noonu Moussa bi jógee Fuuta dañ maa indil kii am benn téléphone wan ma ko man Moussa boobu sax tax may jooy ndax feebar bi métti na ndax Moussa mi lim daj xam naa ne kee dañ na ko ni ma sonne yaa am sonne ko maa ngi lay seedeel si yàlla billaay wallaay taala barke baa ñe suma fóotul ñun du ñaañ. allahu akbar ni maa ngi lay seeral ci yàlla. bu dee waxuma si benn dëgg yàlla bu mu ñibbiwaat Kaolack papaam safoor la bañu de daa amul oto safoor bu mag la man damay fóot sama morom yi man maa leen di fóotal ñu fay ma sama njàng doom maa ko yore Moussa mi lu ne maa ngi koy daj barke baa ngi tey laa sol loo ànd talu ma ko sax su ma nekkee sama kër. allahu akbar ci iski yàlla
dégg ngeen ko moom yaayi Moussa mi ni mu ko waxee. yaayi Moussa nee na su ma fóotul barke Baay Ñas ñun duñu añ. papaam gor la jàmbaar la liggéeykat la waaye chauffeur la amul oto bu moomal boppam day ndawalaan léegoo léeg borom oto yi jaxasoo ak seeni chauffeur nangu seeni oto moom papaam mu des nekk chômeur tey seen yaay ji mooy takk ndiggam di dem di fóotal ay moromam bu ngeen déggee ay kàddoom mu ne tey laa sol yére ngir li ma doon ñëw Dakar waaye taluma ko sax mu mel ni daal coono bu yaayi Moussa dund rek bi jóge woon Fuuta yaayi Moussa bi jóge Kaolack dund na coono bu ko raw maa ngi ñaan yàlla suñu borom jóge bii nga jóge Kaolack ñëw ko ba Dakar am yaakaar ci yàlla am yaakaar ci ami internet yi yaay bu ñuy wonewaat sa doom ji yal na nekk mbégte sa ronkoñ yi yal na nekk bànneex ginnaaw bi ko feebar bi dalee moom tey yan coono ngeen ci jot a jànkonteel ak fan ngeen toll ci faj bi. dem nañ fu ne fu ñu wax rek dem nañ fa Kaolack gisuma hôpital bu ma taxawul am na sax sama ñu ma si doon jàppale waaye xam nga jàppale ko amul ndimbal boobu du feeñ waaye heure bu ne su ma jógee rek am na sama dëkkandoo bu ma woo rek jox ma dara na ma demal dañoo faj ba sonn dañoo jeexal tàkk rek yaakaar yàlla yaakaar yonent bi ak yaakaar leen yéen te man dama leen a yàgg gis si télé bi waaye Moussa moomu nag moo tax ma gën a jug ndax mook sama Moussa mi dañoo bokk même feebar léegi sama dëkkandoo moo indi na ma gis nga sa doom ji feebar bii moo nekk si kii nii kii tamit Moussa la tudd léegi nag après si ngeen ma dimbalee noonu ma ñëw sax Dakar ne waaye pas aw ma ko woon démb. ndeysaan wax na dëgg paas sax amu ko woon yàlla xam na ni dañu ko yónnee paas ngir mu ñëw Dakar tey naka nga koy dundee yaay en tant que yaay en tant que jigéen nga yor sa njaboot sa borom kër liggéeyul tawat bu mel nii dal sa doom ngay nekk ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg di gis sa doom muy souffrir te mënoo ci dara nan lay def en tant que yaay. metti rek metti na su ma xëyee suba ba sama doom yi peccar goy xëy sangu sol seen blouse yi dem école damay mujj tëj bunt bi sax ndax ay jooy yaay xanaa man duma jàngi mën na ko xaar ba wér lu rek daf may indil ay jooy yoo xam ne ba du ma bëgg dara sama àdduna may ñaan mu wér ni moromam yi moom it mën a jàngi école. ndax tey yaay mën nga ñoo wax kañ nga gëj a yëg bànneexu àdduna ndax nii ma la gisee day dafa mel ni jigéen nga waaye jigéen ju jara dimbali jigéen ju jara jàppale kañ nga gëj a yëg bànneexu àdduna. ba Moussa feebaree rek ak bés yi papaam ñëwee tamit na ma dàq borom oto bi jëlaat na otom keroog tiis na ma nag bés bu nag laa jël rek wut samay paan rek topp sama dëkkandoo yi neen kuy fóolu rek maa ngi nii am na sax ñu ma si doon wax naan lu tax ngay fóot ma leen xam naa lu tax ndax sama yaay mag la sama papa mag la ma nit te aw ma mag bu góor man maay sama taawu yaay maa ngi yore doom war a jàppale sama yaay benn côté la toog moom it mënul dem ndax tànk su ma bëggee def fi bëgg a def fi léegi na ñoom dañ maa comprendre sax ne ma loo am rek dafa si xale yi su ma fa demul sax ñu woo ma ne ma lan la ma ne dara ànd ak sama ngor rek toog jàpp si yàlla. boo déggee ay kàddoom sax dangay xam ne góor dëgg mooy wax mu ne keroog bi papay Moussa ñàkkee otoom keroog la dajale ay paanam ni ginnaaw way daan daw di itti tey jël nañ sa oto bàyyil ma takk sama ndigg dem di fóotaani bu yeboon nañ ma xas bu yeboon nañ ma xeeb bu yeboon nañ ma tuutal waaye soutenir la yow ak sama njaboot moo ma tax a jóg moo tax kuy takkal gor kuy àndal ak gor daal du tàyyi du sonn te du metti mukk ba mu daw amaana lii dal papay Moussa dey am na góor ñu mu doon dal wallahi nazim seeni soxna xalaatuñoo takk seen ndigg naan ñu ngi dem fóoti xanaa kay dañuy des rek di wax seeni borom kër yaa tax li tax nga ñàkk sa liggéey yow laak yaa war a dundal xale yeeg yooyu yëpp waaye mu mel ne yaay Moussa mii daal moom defu ko waaye yaay booy maa ngi lay wax ni yal na yàlla sunu borom sukkandiku ci taxawu gi nga taxawu sa borom kër tax nga takk sa ndigg bëgg ko soutenir ne yaa ngi dem di fóoti yal na yàlla sukkandiku ci sa jëf jooju ba boole la ak ay doomu aadama te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ni vidéo bii day bu ko bonne volonté yi gisee dinañ feral say ronkoñ ndax ñun nag ñu yàlla booleel ñu ñuy bàyyi xel bëgguñu gis benn yoon kuy souffrir rawatina jigéen bu ay ronkoñam di dal ci dënnam yaay maa ngi ñaan vidéo bii su dawee bonne volonté yi yàlla na ngeen ñu jàppale ba ñu feral ronkoñu suñu yaay ji ñu jéem a xool ndax mën nañoo waxloo ki nga xamante ni moo di Moussa
donte ni xale la waaye ñu jéem a jekk ci moom ba xam lan lay wax ami internet yi Moussa na nga def. si jàmm. yaa ngi ci jàmm. Moussa la moo lay metti. sama biir bi. sama biir bi. sa biir bi day metti bu baax. daf lay sonal. waaw. soo tëddee doo nelaw. tey lan nga gën a bëgg Moussa. lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci da ngaa bëgg a wér. ñu jàpp. bul jooy boo jooyee rek vidéo bi yàqu Moussa massa dégg nga. noppil di nga wér dégg nga di nga wér dégg nga da ngaa bëgg a wér di nga wér dégg nga noppil ndeysaan gis ngeen ko Moussa nee na bi muy wax sax lu mu bëgg dafa jooy moom Moussa daal li muy yëg ba tax soo ko laajee lan moo lay metti mu ne sama biir bi waaye su koy wax moom Moussa day jooy boo ko laajee Moussa lan nga bëgg mu ne dama bëgg a wér. képp koo xamante ni jaboot nga rek mbaa nga mës a am doom di nga yëg lii Moussa wax di nga xam ne li Moussa wax dëgg la Moussa mii boo ko xoolee dafa xam ne dafa sonn waaye Moussa moo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande Moussa moo ngi leen di woo ci ngeen jàppale ko te yàlla rek tax ay kàddu yu boppam la dégg ngeen ko Moussa loo bëgg lan moo lay metti mu ne sama biir bi da koy wax rek ay ronko ñoom génn mu boole ci jooy lan nga bëgg mu ne dama bëgg a wér dangaa sonn mu ne waaw ci nii mu tëddee sama kaw Moussa mi ngi appaat xaw ma lan lay yëg sax ba tax muy appaat ni wallaay xaw ma ko moo tax maa ngi sàkku ci ami internet yi képp ku seetaan vidéo bi xamal ne yow la Moussa di tàllal loxo xamal ne yéen la Moussa yaakaar xam leen ni Moussa yéen la yaakaar yéen a tax Moussa jóge ko Kaolack ñëw Dakar ngir tàllal leen loxo te jëm yàlla rek tax moomin yàlla bu am ñeenti at mën a wax li koy metti ba pare jooy xam ngeen ni yéen lay tàllal loxo Moussa noppil di nga wér dégg lan moo lay faj xaalis da nga bëgg ñu jàppale la ci xaalis ndax nga faju Moussa tàllal na leen loxo ngir ngeen jàppale ko te jëm yàlla rek tax ngir mu faju ñoo ngi sàkku ci képp koy seetaan vidéo bi na ngeen di jàppale te yàlla tax di sàkku ci ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekkagum ndee Moussa dafa tàllal loxo Baye Pape Mbaye yaa Adama Sène génne leen li ngeen yor ñu jox Moussa wol ma ñoom Baye Wuri na ku nekk làmb poosam donte ne ñàkk téeméer la ku ko ci fekk ndeysaan lu ngeen fekk seen poos yi jaayante leen ko ak yàlla ñu jox ko Moussa mii kat liggéeyam bii bu ñu ci kenn jiitu Moussa yaa Adama jox na la 2 junni Baye Pape Mbaye wol ma ñoom Wuri am Moussa bul jooyati dégg dañoo bëgg nga jaare fi bañ a jooy ba faw di nga wér dégg bëgg nga wér comme ni ñu ko defee ñoo ngi koy sàkku ci képp koo xamante ni rek seetaan nga vidéo bi te yàlla rek tax Baye Ahmed Sougou Moussa mi dafa ñëw Dakar yaakaar yàlla yaakaar ami internet di waxal boppam ne dafa bëgg a wér maa ngi sàkku ci yéen kenn ku ci nekk lu mu yor ci poosam na ko jaayante ak yàlla ñu terale ko Moussa mi ñu jiitu ci liggéey bi ñun nañu jiitu ci liggéey bi yaa Adama jox na ko 2 junni teg naa ci juróom-ñetti junni yi ma yoroon maa ngi sàkku ci yéen lu mu fekk seen poos nañu taxawu Moussa te jëm yàlla rek tax tey
yaay booy ndax boo delloo Kaolack bu la jaamu yàlla yi jàppale ndax di ngeen mën a suivre foofu traitement Moussa yi. Moussa waaw naa ko yóbbu hôpital kay ba ñu wax ñu affaire bi ni nga ko mën a toppatoo bu ñu si mënul rek ñu waal ñu ñëw indi ko si yéen. tey lan ngay wax ñu lay seetaan ngir ñu jàppale la ko ci sa doom ji te yàlla rek tax. sama doom maa ngi ñaan lu si waay am rek nga jàppale ma yàlla nag mooy fay yàlla na leen fay ndax bu dee man ak papaam rek gaw ma mu wér de dëgg yàlla ndax forcé mi rek lañ may fay te buñ ma fayee soo defee añ ak reer xam nga dara du si des maa ngi ñaan lu waay man rek dara jaay mu amet nga jàppale ma yàlla fay la ak mu amet yi wit. Aïcha Seydina Mohamed Sougou tegal na la ci ñaari junni Moussa xaalis bi ñu la jox yàlla moo la ko jox mbaa kontaan nga ci. waaw. buy wax da ngay xam ne Moussa bëgg na wax waaye am na lu muy yëg ba tax mënul wax sax waaw bu baax ñu ngi tàllal képp kuy jaamu yàlla sunu borom loxo di leen wax ne Moussa yéen la yaakaar yéen ami internet yi maa ngi woo ki nga xamante ni moo di soxna Ndeye Fatou Giriñ si Boro di ci woo waa groupe def te yàlla tax North Carolina di woo waa groupe def te yàlla tax nekk ci diwaanu Michigan waaye maa ngi woo waa groupe def te yàlla tax Touba Pamplona bi nekk foofu ci diwaanu Espagne yéen la Moussa woo ci liggéey bi di woo groupe def te yàlla tax foofu ci Espagne nekk ci Madrid ñoo ngi woo képp koo xamante ni doomu aadama nga Moussa tàllal na leen loxo ñoo ngi ñaan yàlla bu vidéo bi dawee képp ku ci tàbbal sa ñaq képp ku ci def sa alal yàlla na yàlla sunu borom fayal leen boppam. alhamdulilah rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax di wax rek Bachir wax na lépp dañuy tàllal loxo rek ngir jëm yàlla ngir mën a sauver sunu doom ndaxte ku nekk xam na nu yëg te yaayam nu mu ko waxee soo amee junni bëgg def añ bëgg def reer amaana du des dara ba ngay xalaat pour faju sa doom te xam nañ ne la santé n'a pas de prix la ku amul wér mënoo am dara te Moussa xale la li muy yëg nii mag sax mënu ko attan sakantuma la xale ndem vidéo bu ñu mës a dugal ngeen def ci seen dërëm ñu ngi leen di wax bu kenn yéem sa dara bu kenn xeeb dara donte téeméer nga am dimbale leen ñu faj Moussa te yàlla tax bëgg nañ balaa yàgg defaraat ko beneen vidéo boo xam ne tàllal doomu aadama yi loxo di wax ni ngeen ñu jàppalee ci kaaw Mariama bi jóge Kolda tey rakkee ci raakol bi am doom bu am at ak lu topp ni ngeen ñu jàppalee ci kaawam ba ñu mën faa dem démb ci dimanche bi yëkkati lu toll ci 1 million ak fukki junni teg ko ci loxoom dalalee ko xelam ba mu commencé tey jii dem hôpital traitement mi noonu lañ leen di ñaanee yàlla na ngeen ñu jàppalee nu ko raw ba ñu mën koo terale Moussa mii ndax Moussa mii kat li mu bëgg mooy wér li mu bëgg mooy dund waaye ci yéen la ko yaakaar ñoo ngi ñaan yàlla na ngeen ñu teg loxo yàlla na ngeen ñu jàppaleel Moussa mii ba ak wéram bàyyeekoo ci seen ay ñaq sant nañ képp koo xamante ni saa yu ñu dugalee vidéo ngeen jàpp ci tabbal ci seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm te jëm yàlla rek tax ma dellu ci yaay Moussa ma dégg mu ne su xëyul fóoti duñu añ yaay ndax tey boo xëyee wër amoo loo fóotee ndax léeg-léeg du ngeen di faral di dëpp cin. état duñ añ de état duñ añ bu ñu suñu dëkkandoo yëkkalul lu la ñuy tëddeewaat ba suba ñii dem jàngi moom dem jàngi noonu seen papa fekkee am na ku ko woo may ko dara lu mu heure fu mu ñu fekk rek ñu taal waaye su ma amul dara duñu añ parce que Seex Tijaan duñ añ billaahi duñ añ du toog fii moo tax may wax loolu de sama li ma wax fekkee fen rek yàlla bu ma ñibbi waat Kaolack ak sama bakkani doom Moussa mi ma bëgg mu wér yàlla bu ma ñibbi duñ añ. bari na ci Sénégal bari na kër yoo xam ne añ daal heure bu ñu ko amee ak nu ñu ko amee rek lañ koy defee
xool leen ko moom yaayam waaye xool leen Moussa mi ndax tey yaay ji war naa yor doomam ju am tawat ju toll nii boole ceeg di xiif boole ceeg di mar boole ceeg bu takkul ndiggam dem fóoti du ñu am lu ñu lekk te fóot nag nekkul ni bis bu nekk nga koy def da ngay xëy rek gàddu say paan gis kuy fóotlu nga fóotal ko mu fay la nga daw suturaal sa njaboot boo xëyee gisoo kenn ku la fóotal da ngay lemaat say paan ñibbi si waat sa kër mu mel ne yaay ji daal mi ngi dund souffrance ak doomam ji waaye bëgg a soutenir borom këram tax muy takk ndigam ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande ana kan moo ñuy jaayanteel te yàlla rek tax ku am ceeb ku am diwliñ ku am suukar ku am saabu ngir ñu noppal ko moom sunu yaay ji ndax day Moussa mi bëgg-bëggam day ginnaaw bu ngeen ko taxawoo ci wàllu xéewal yaayam ji rek moo ko mën a accompagner ci hôpital yi te su fekkente ni yaayam day xëy di fóoti amaana Moussa mën naa rater rendez-vous am kon nag dañuy ñaan yàlla ngeen jàppale ñu noppal yaayi Moussa wutal ko ceeb wutal ko diwliñ wutal ko suukar mu des ci kër ga noppaluwaale taxawu Moussa mi ginnaaw yàlla nee na yéen la yaakaar ci ngeen taxawu ko ci mu wér ñoo ngi leen di bàyyi xel di leen xaar ci numéro boobu ci bande écran bi ndimbal ak yërmande liggéeyu yàlla bi daal dooreti na jëm ci ki nga xamante ni moo di moominu yàlla bi di Moussa ñoo ngi sàkku ci yéen ñëpp bu ci kenn xeeb sa dërëm bu ci kenn yéem sa million lu waay am lu waay mën Moussa tàllal na leen loxo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf